bu yalla sak ñi gën di am titangé ak ñakaré ci xar kanam gi Sénégal amé jamono jilé défanté lu ñaaw rayanté gu melni tulék malé loolu lañu némé ku ci réew mi ñu dépé wol réewum jamm ak réewum teranga semaine bi ñu génn ak semaine bi ñu nekk yépp sénégalais yi buñu toggé ci am nén lu toj liko waral mudi rayanté gu ñu xamul ana lan mo koy soké ay fami yo xamné sa suñu xéyé di ci dégg ay xéetu ñaawtéef ginaaw la xew ci biñjona ñukoy wax paré guñu la xew ci pikine la xew ci jammagan ak ci yembal bi la yon lu doy war lañu némé ko wat mudi Ibrahima Seck don frère jëkëru katu chimère jaw borom DHL mom mi don def ab annonce ci fani ñu wessu di wax né frèram bi di Ibrahima Seck dañu koy wër té téguñu ko bëtt Ibrahima Seck mom ay mbokam gis nañu ko tay ci gaaw bi ci anam wu doy war lañu ko fekke manam dañu ko fekk mu ñak ba kanam ci ap plage lañu ko fekk buñu sukkandiko ci cadeau yi ben fréram bo xamné mom modon andi ay léral ginaaw bu mu doon jokko ak ñenn ci suñu ay natango waye mbir ma ak na mu démé ñom andi wuñu ci ben léral luddul ni ka rek gis nañ ko waye dañu ko fekk mu faatu ginaaw juromi fan ñu ko doon wër né da ap néwom yobbu nañu ko ci l'hôpital ngir amal ap autopsie kan moko faat ak ndaka lañu ko faaté mënaguñu ko xam ginaaw enquête ba nga nek en cours wolu nañu justice du Sénégal ak ñi nga xam ni ñom ñoo di police du Sénégal dañu def sen kem katan ba mëna xam ana kan mo faat sen rak joju le di Ibrahima Seck ba nopi def ay témoignage ci kan moy Ibrahima Seck ne da nit bu baax la won ko xamne duñu ko don faral sax di gis muy dugg ci yenn yi motax biñu déggé né rër na dañu ando nak titangé ak njaqaré wayé ginaaw yalla jëlé na ko fi mënu ñu lenn luul jamono ji mëna xam ana ñu fat sen rak ji le di Ibrahima Seck mbokki xariti abonné len activer sen cloche de notification ngir ngeen man di ñu téwlu sa su nek jangeen jëf.